أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk julit yépp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla lépp li ci rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko ni ñëwaat rek beneen yoon ci Al Khalifa TV inshallah ñu bëgg ñëw waxtaane la nga xamantene mooy wàllu làpp mu doon lu am solo ci wàllu jaamu yàlla se kenn manul jaamu yàlla sa doo àndax làpp su ko defee rek budul laabu ndox di laabu suuf rek su ko defee rek inshallah ñu bëgg ñëw ci wàllu boobu ñu bëggoon ñëw ci wàllu làpp mooy at-tahaara rek boo koy wax ñu war a ñëw ci attey ahkaami tahaara wal miyaah attey làpp attey ndox mu ne mas'alatul ula fi ta'rifil bitahaara wal bayaanul ahammiyatiha wa aqsaamiha mu ne boo koy taarif booy def définition li njëkkee la xamal mooy définition làpp leeral soloy làpp ay pàcc yi làpp am mu ne bi njëkk mooy ahammiyatul tahaara wa aqsaamuha mu nekk la mooy làpp mu ne làpp hiya miftaahu salaa mooy buntu mooy caabi julli moom làpp képp koo xamante ne laaboo soo jullee yàlla subhanahu wa taala du la nangul kon nag li njëkk mooy lan nit ki dafa war a làpp mu ne wa akaadul surutiha la nga xamante ne nii xam moo gën a feddali sart yi làpp wa sart nag mooy laa budda mënul ñàkk an yataqaddama mu jiitu ala masruut si lu nu sartal mu ne sart mënul ñàkk ñu jiital ko si la nga xamante ne lu nu sartal mooy lan mooy nit ki balaa muy julli il faut mu jàpp julli lu nu sartal la jàpp tamit lu nu sartal la kon lu nu sartal mënul jiitu lu nu sartal mu njëkk ko balaa la nga xamante ne muy def la nga xamante ne moom leen sartal si moom moo tax mu ne wa taharatu ala qismayni mu ne làpp ñaari pàcc la mu ne ñaari xaaj la moom làpp al qismul ula làpp bu njëkk mooy lan mooy taxaaratul maanawiya mooy làbbu maana mooy lan wa hiya at tahaaratul qalbi min al shirki wal maasi wa kullu ma raana alayhi mooy lan mu ne su la waxee laabu maanawiya mooy nit ki laabal xolam si la nga xamante ne mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala mooy yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ne sax na si xol bi mooy lan parce que yàlla subhanahu wa taala moo wax si alxuraanu karim kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun moo ne képp koo xamante ne def na ab benn baakaar rek day def benn tomb bu ñuul ci sa xol soo ko tuubul tomb bi des na defaat beneen ñëwaat soo tuubul nag day dem ba sa xol bi day dem bu ñuul kukk moo tax nit ki day dem ba toll dimension moo xamante ne su defee baakaar sax du ko yëg day yaakaar moom sa lu baax la nekk waaye nag dafa am laabul maanawiya boobu shirk dafa doon loo xamante ne moo mën a yàqal sa wàllu jaamu yàlla lépp looy jaamu yàlla na dugal ci shirk rek loolu yëpp subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala du ko nangu parce que lu tax shirk bi moo tax yàlla subhanahu wa taala moo ñu moytali ko shirk
moo tax nit ki il faut mu laabal xolam si sirk balaa muy laabal jëmmam si set na laabal xolam si sirk laab ko si mooy yàlla laabal ko tamit si la nga xamante ne mooy lépp loo xamante ne sax na waaw mooy ka laabal raana boobu ala qulubihim ma kaanu yaksibuun yàlla subhanahu wa taala wax si alquranul karim mu ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi waaye nag wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha suratul nisa yàlla mu ne inna allaha naka moom yàlla laa yaxfiru di jéggale an yushraka ñu koy bokkaale bihi si moom waaye nag way yaxfiru dana jéggale maa duuna zalik lu gën a yées loolu liman yasha kon su ko defee rek yàlla dina jéggale sirk de mooy sirk dina ko jéggale waaye nag day fekk si kaw suuf na jéggul ko yàlla subhanahu wa taala mooy su waxee ba faatu rek inna allaha laa yaxfiru an yushrak bihi yàlla waxaat si alxuraan karim innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna waaye wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar soo demee suratul maida mu ngi fa yàlla wax ne innahu man yushrik képp moom ne bokkaale innahu man yushrik billah képp moom ne man bokkaale na ma yàlla man faqad sa dëgg-dëgg xaramallahu yàlla dinaa la xaraamal alayhi si yow aljannatu àjjana salan wa mawaahu sa wàccuwaay annaari mooy safara sa wama li zalimin min ansar sa doo am kenn koo xamante ne moo lay dimbali foofu moo tax bokkaale mbokk yu rëy la kon ñu laabal suñu xol si bokkaale jëlee si xale si yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ala unabbiukum bi akbaril kabairil salaasa qaalu bala ya rasulallah qaala isruku billahi wa xuququl walidayni wa kaana muttakian fa jalasa fa qaala ala wa qawlu zuur ala wa saxaadatu zuur fa ma zaala yukarriruha xatta qulna laytahu sakat moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa ñëw toog a saxaabay rek moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ala unabbiukum ndax duma leen xibaar wala ndax duma leen xamal bi akbaril kabaa'ir si bàkkaar bi gën a màgg si bàkkaar yi mu wax ko ñetti yoon moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ne ko qaalu bala ya rasulallah ñu ne axa kañ yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen sallallahu alayhi wa sallam ne leen qaala israaku billahi mooy na bokkaale yàlla subhanahu wa taala moom la yéen sallallahu alayhi njëkk a lim parce que màggaay bi mu màgg moom bokkaale yàlla subhanahu wa taala bi mu paree mu dem si lan wa uquuqul waalidayni bu pare si way jur la dem mooy kanam ne dafay mooy ay way juróom bi mu koy wax nag moom yéen sallallahu alayhi wasallam boobu wakkaane muttaki an fa jalasa boobu dafa jëfandiku moom yéen sallallahu alayhi wasallam mu daal di toog bi mu toogee nag fa qaala mu ne ala wa qawlu zuur ak waxu caaxaan waxi neen ala wa saxaadatu zuur ak ka nga xamante ne day seede la nga xamante ne neen la mu ne fa ma zaala masul deñ yukarriruha di ka baamu xatta qul naa laytahu sakat ba nu yaakaar ba ñu salaa salaam moom du ma sa noppi parce que da ko doon baamu rek waaw ala wa qawlu zuur ala wa saxaadatu zuur mooy nit ki fen na ñëw di ko jàppale si fen boobu moo tax làpp boobu wa hiya moom ahammu min taharatil badan moo gën a yittewoo wa hiya moom ahammu moom la gën a yittewoo min taharatil badan si taharatu la xamante ne mooy yaram wala yamkanul jàpp ne an tataxaqaqa ñu dëggal taharatul badan mooy laabu bu yaram ma al wujudul ndaje àndax sobe sirk kama qaala taala comme yàlla li mu ko waxee rek innamal mushrikuuna najasun mu ne way bokkaalekat yi sobe leen kon nag ñu xam ne bokkaale sobe la kon képp koo xamante ne bëgg na yàlla subhanahu wa taala jéggal rek demal raxas sa baakaar yooyu mooy lan mooy sobe bi nekk sa biir xol noonu la dindi ko waaw bàyyi bokkaale yàlla subhanahu wa taala jël yàlla di ko tëkkaale keneen waaye nag wala xismu saani laabu pàcc xaaj ñaareel bi la ñuy ñëw mooy ban mooy taxaaratul xissiya mooy laab bi nga xamante ne danga koy yëg waaw comme demoon nañ si taxaaratul maanawiya mooy li nga xamante ne moo ne si xol
waaw laabu xol mooy si shirk mooy bokkaale yàlla ak mooy yàlla subhanahu wa taala ak lépp lu ndurox loolu rek soo paree si boobu na ñëw si tahaaratul xissiya mooy làbb ba nga xamante ne mooy làbb ni yëg waaw mu ne sa yati dina dikk tafsilal qawli mu faram fàcc wax ji fii ma fii surutul taaliya si la nga xamante ne nekk na si sart yi nga xamante ne moo nekk si kanam waaw mooy lan taarif dañuy taarifal la nga xamante ne mooy làpp bu dee lan bu làpp boo koy indi si luxa mooy lan si luxa waaw si làkku arab mooy lan mu ne an nazafa mu ne mooy set an nazafa setal wan nazahati minal aqdaas ak dindi la nga xamante ne mooy ay lor ay sobe di dindi ko mu ne bu dee si làkku arab loolu la mu ne nag wa fi istilaax si la nga xamante ne mooy istilaax la mooy làpp boo koy définir moom làpp mu ne mooy raful xadas mooy yëkkati toj wa zawalal xabas ak dindi la nga xamante ne mooy sobe loolu mooy làpp si la nga xamante ne mooy si sharia boo koy définir sharia waaye nag wal muraadu birtiqaaul xadas mu ne li mu namba si yëkkati toj mooy izalatul wasfi mania min al salaati bi istimaalil maai fi jamil badan mooy na setal si la nga xamante ne lépp loo xamante ne la tere na julli waaw lépp loo xamante ne la tere na julli waaye nag si ndox nag waaw si mbooloo mu yaram bi yépp mu ne in kaana su nekkee alxalasu akbar su nekkee nag toj bu mag la mooy comme na tëdd génte am lu génn si yow wala na sëy ak sa soxna wala na sëy am lu génn wala amul lu génn loolu su boobaa dangay lan sangu set boobu làbbu mag la boobu waaw boobu toj bu mag la waaye nag wa in kaana bu dee nag làbb boo xamante ne làbb bu ndaw la mu ne boobu yàq fii dana doy marruurahu mu romb ko ala adaa il wudu yi si cëru njàpp bil nii ànd ak yéene bu dee làbb bu ndaw la mooy comme nit ki dem tuur ndox wala ngelawal genre yooyu làbbi ndaw yooyu mu ne bu dee loolu mu ne dana jaadu wala dana doy na dem jàppal ko rek waaye mu ànd ak yéene nag waaye nag mu ne wa in xada al maa aw ajza mu ne bu dee nag amoo ndox wala na lottu mu ne su boobaa istimaala an nawaabul anhu mooy lan wa huwa al turaab mooy su boobaa dana la tuxal si leneen mooy lan na dem jël suuf na daal di làpp si suuf mooy lan na dem tiim waaye nag ala sifatil ma'mur si la nga xamante ne mooy melo bi ni digle bihaa fi sharia moom loolu da nga ko digle si shariatul islamiya waaw soo amul ndox rek ñu ne la demal si suuf waaw mu ne nag wal muraadu bi zawalil xabas ay zawalul najaasatul min badanil wasaabi wal makaan mu ne lu ñu namm si yëkkati toj mooy lan mooy na yëkkati sobe si la nga xamante ne mooy minal badan si yaram wa saw bi ak si yére wal makaan ak si place kon ñett yooyu dafa dagan na laabal ko avant si jaamu yàlla subhanahu wa taala mu ne fa tahaaratul xissiya mu ne laab bi nga xamante ne danga koy làmb moom laab boobu laab bi ni yëg mu ne ala naw ay ni mooy lan mooy tahaaratul xadas mooy laabu toj boobu wa taxtasu dana jéglu bil badan si yaram rek laabu toj moom si yaram rek lay jagoo moom waaye nag beneen laab bi nag wa taxaratul xabas mooy laabu sobe mu ne wa takkuunu dana nekk fii badani si yaram wal saw bi ak si yére wal makaan ak si place moo tax mu ne wal xabasu ala naw ay ni mu ne
laab mu ne toj nekk na ci ñaari melo mooy lan xadasul asxar mooy lab bu ndaw boobu wa huwa maa yajibu bihi al wudu boobu liy jaaru si moom mooy lan ne dem jàpp mooy comme li ma waxoon sànq mooy ne ngelawal wala tëdd nelaw bu diis wala ne dem tuur ndox genre yooyu bu dee loolu mu ne jàpp doy na si loolu waaye nag wal xadasul akbar mooy lab toj bu mag bi mu ne boobu huwa maa yajibu bihi al aslu boobu liy jaaru si moom mooy na dem sangu ji waaw mooy li ñu waxoon na dem na jël sa pëy tekk si pëyu ko jigéen mu dugg su boobaa wala na tëdd guddi génte am lu génn si yow wala nga sëy loolu yépp su amee rek mu ne su boobaa dangay dem sangu set mu ne wala xabasu ala salaasi anwaay mu ne toj nag nekk na si ñett sobe nekk na si ñettu melo mu ne la xabasul mooy sobe boo xamante ne yéjibu dana war alxas la mooy sangu wala xabasul ak sobe boo xamante ne yéjibu dina war nasfaru mooy na wis ko jël ndox rek wis ko mu jàll wala xabasu sobe boo xamante ne yéjibu dina war masxa na masaaka waaw na jël lii rek fomb ko kon su ko defee rek ñu xamal ne côté boobu lañ doon ñëwee incha allah si wàllu làpp incha allah su ñëwaatee si leçon biir yi ñëwaat parce que nga bëgg a def ñaari pàcc wala ba ñett ça dépend rek ñu ñëwaat si la nga xamante ne mooy ndox bii xamante ne moo dagan pour na jàpp si pour na làpp si ak ndox ba nga xamante ne ndox bu dagan mooy ndox bi nga xamante ne lu dagan moo ko rax ndax ndox boobu mën nañ si jàpp wala mën nañ si jàpp wala ndox boo xamante ne sobe moo si dugg ndax ndox boobu dina dagan ñu jàpp si wala du dagan incha allah su ñëwee dinañ si indi suñu kentulaayu kàttan di ñaan yàlla barkeel ñu képp koo xamante ne abonné wul ñooy ñaan yàlla mu abonné wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu